أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لساني راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wi di ñaan yàlla mboolem xeetu jaamu yàlla gu ci waay def sa borom nangu ko te ful ko. di ñëw ci liñ leen digoon mooy jukki ci dunduk sëriñ bi loo xam ne dañ koy yóbbuloo ci diiru fukki fan yi ak juróom ci weeru safar. di ñaan mbooleem luñ fa wax mu doon njariñ loo xam ne képp ku ko déglu man caa jariñu. sëriñ bi nag xamle ko doy na sëkk ñu ne la waajuram wu góor mi ngi tudd Maam Mor Anta Sali, waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Jaariyatullaahi Mariama Buso. mu gane jamono ci atum 1853 foofee ca Mbakke Bawal tombeek 1270 ci gàddaay gi. moom la taalifkat boobu di alxaaji Ahmad ibnu Xushmaan alfuuti yu di wax ci awrajas ne xadd wulida alqadimu man xadd sharaa shariat almuxtaari ama sharaa. Sëriñ Tuubaa gën a jamono waajuram wu góor tudde ko Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habiballah di Mam Balla ibnu Muhammadul Xayri ibnu Habiballah ibnu Muhammadul Kabir ibnu Usmaan ibnu Shahid ibnu Xushmaan. seen maam di alxaaji Cheikh Mbakke. aw askanam nag tukkulóor la boo toppee càllala gi day bawoo ci nit ñu weex ñi ci xabila bu ñuy wax alu muudi nan la. wax nañ ne ay sharif lañu. bu dee ci wàllug yaayam moom ay sharif lañ ci lu wér-wér ndax boo toppee ak càllalaam moom Soxna Jaara da lay yóbbu ca ili imaam Hasan ibnu aliyin ibnu abi talib karamallahu wajhahu. kon sëriñ bi sharif la ci wàll yépp. Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne nag dem na ba mata dal am jàng waajuram wu góor da koy jël jébbal ko nijaayam sëriñ Musoo bi bokk ak Soxna Jaariyatullaahi Mariama Buso. mu dalal ko alxuraan jàngal ko ba nga xamee ne dem na ba xaw a sori cim njàng ci la ko sëriñ Musoo bi jël jébbal ko nijaayam moom sëriñ Musoo bi ku ñuy wax Tafsir Mbakke Ndumbe. sëriñ bi continué ci moom am njàngam ba sori lool. ginnaaw bi sëriñ Tafsir Mbakke Ndumbe dal di wàcc ab liggéey booba wax nañu ne sëriñ bi mi ngi toll ci isibu la tajidanna ashaddan naas. fekk na Tafsir Mbakke Ndumbe mi ngi doon bind ab kaamil boo xam ne nam koy bindee mooy day bind xaaju kaw bi ak xaaju suuf bi nga xam ne buy bind aw bu jëlee aw kayit di bind xaaju kaw bi laataa kayit woowee di fenn mu jël waneen kayit di ci bind xaaju suuf bi. bi mu wàccee ab liggéey wax nañ ne xaaju kaw bi mi ngi toll ci aaya boobee sama borom di wax ne wa amma alladina byadat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun ali imran. xaaju suuf bi mi ngi tolloon ci aaya boobee yàlla di wax ashaabul jannati yawma ishin xayru mustaqarra wa ahsanu maqila suuratu furqaan. ginnaaw bi Tafsir Mbakke Ndumbe wàccee ab liggéey nag sëriñ bi daa dellu ci waajuram àggale ci moom am jàng ba mokkal alxuraan ci loxoy waajuram. ginnaaw bi la ko waajuram bàyyee ku ñu wax Sàmba Tukkulóor ka mu dal ci moom commencé ci moom jàngum xam-xamam nga xam ne moo ko jàngal mboolem mabaadiyal ilmi mboolem téere yi ñuy njëkk a jàng yépp lu ci mel ni ki risaala ak yu ni mel. ginnaaw bi Lat Joor nag delloo nekk Pataar te xam ngeen ne Lat Joor dafa nekkoon koo xam ne dafa bëggoon Maam Mor Anta Sali lool jëloon ko def ko muy sëriñam def ko musaawiraam di diisoo moom ci mboolem mbiri diineem. waaye nag Maam Mor nekkoon koo xam ne amutoon benn xemmam téef ci dëkkaale ak buuri àddina yi ngir lan
ñàkk bëgg seen alal wala seen tedd nga nguur. looloo taxoon fu Lat Joor daan sanc rek moom day dem ba ca wet ga mu sanc fa, bu ko Lat Joor soxlaa ci mu atteel ko ci mbiri diineem mu ñëw atteel ko bu noppee dellu fa mu nekkoon. bi sëriñ bi nekkee foofee ca ci Pataar ci fu ñu wax kër Amadou Yàlla, sëñ Maam Mor Anta Sali dafa sanc ci wetam. sëriñ bi nag nekk fa ak waajuram di jàng ci moom xam-xam bi nag nekkoon ku farlu lool ci wattu akuk xareñe akuk dégg-déggloo ci mbooleem fànni xam-xam yépp. loolu nag juraloon ko mu dem ba daan bind ay kayit di ko yóbbu ci ay téere di ko yóbbu ci ku ñu wax Xaadima Jaxate Kala. moom it attekat la boo xam ne xaritu Maam Mor Anta Sali la, nekkoon ak moom foofee ca Lat Joor di ko atteel. sëriñ bi daan na bind ci moom ay téere di ko yóbbu ci moom ngir mu toppal ko di ko jubbantil xarub bi ak naxwu bi. ñu ci bari jàpp nañ ne Xaadima Jaxate Kala da ko doon jàngal, waaye lii mooy xalaaqa bi ñu seqoon ñoom ñaar, mooy sëriñ bi daan bind ay téere di ko yóbbu ci Xaadima Jaxate Kala ngir mu di ko toppal. waaye dem na ba bu daan indi ay téere ci Xaadima Jaxate Kala daf koy wax ne ko léegi weesu nañu ngay indi ma lay toppal di la jubbantil, waaye léegi fi ñu àgg mooy danga war a indi may mokkal li ngay bind. ash-sha'nu fi hifzihi la fi tashihihi. ginnaaw bi it am na benn naar bu ñuy wax Muhammad ibnu Muhammadul Karim bokkoon ci Bani Daymaan, moom la ñuy wax Muhammadul Yadali. sëriñ bi wax na ne daan na jàng ci moom lu ci mel ne xam-xamu bayaan ak mantiq ak yu ni mel. bi nga xamee ne nag sëriñ bi dem na ba waajuram xam loolu ci moom, sëriñ bi commencé amu tur, nit ku fu nekk nit di fa jóge di ñëw ci moom di sàkku ci moom xam-xam ngir fasaaxa bu ko yàlla defaloon ak kalaama gu leer ak farlu ci jàng ak jàngale. waajuram jël li ëpp ci daara ji nag bàyyeeku sëriñ bi boole jàng ak jàngale ci biir daara ji. bi ginnaaw bi la Lat Joor jóge kër Amadou Yàlla daal di dem fu ñu wax Sugeer ci Kajoor la nekk, ci la Maam Mor Anta Sali dal li sañcee Mbàkke Kajoor nekk foofee. sëriñ bi nekk ak moom foofee diirum ñaari at yoo xam ne ci ron waajuram la nekkoon boole jàng ak jàngale. ci biir jàng moomu ak jàngale mu dem ci ba am ci ak ciwte lool, fu nekk nit di fa jóge di ñëw ci moom ngir sàkku ci moom xam-xam. ginnaaw bi nag la waajuram wàcc ab liggéey foofee Mbàkke Kajoor, ñu denc ko fu ñu wax Deqale, nekk ko fii ci côté Louga. bi nga xamee ne mbooloo mépp daje nañu, ku ñu wax sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Mar Sill moo ko doon jullee. ginnaaw bi mu ko taxawoo ba noppi nag ci la woo mbooloo mépp ci ñu ànd ko dal te noppi. ginnaaw bi la sëriñ Tayba Mar Sill daal di def xutba, daal di waar mbooloo mi, daal di nag jagleel sëriñ bi njaalum boppam, daal di wax ne ana sëriñ Bamba. sëriñ bi daal di wuyu, fekk ne boobu mi ngi ci catul mbooloo ma, mu ne ko jagasil, mu daal di jagasi. ba nga xamee ne bu waxee dana ko dégg, bu ko tontoo it dana ci jot moom sëñ Tayba Mar Sill. sëñ Tayba Mar Sill daal di koy jaale, daal di koy machawu, waaye nag xamal ko ne ko ñun ñii say wóllëre waajur lañ woon, te ñëpp xam nañ sa digganteeg waajur wa ak Lat Joor. ab xaritam la woon, ab soppeem la woon, ab sëriñam la woon, moom la daan diisool ci mboole mbiri diineem. léegi nag bu ñu sañoon dangay ànd ak ñun ñu yóbbu la ca moom, samp la foofee nga féetu ko fa ko sa waajur wa féete woon. sëriñ bi ne sëñ Tayba Mar Sill la ñu ngi rafetlu sa njaal te di la ci ñaanal aw yiiw, di ñaan yàlla fegal la ci lépp luy xeetu loraange. ammaa nag dem ci buuri àddina yi duma ko def, ndax bu dee àddina soxlawuma ko, bu dee tedd nga it duma ko sàkkoo ci kenn ku may sama borom. lii bi mu ko waxee, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na mbooloo ma fa teewoon ñu ci ëpp seen dënn yee dafa rëcc
ñu daal di am jaaxle ci sëriñ bi. ñenn ñi dañoo am ak jaaxle ci moom ngir ne at yii mu am ba noppi wan ginnaaw àddina jublu yàlla ay kase ju raxul dara ñii jaaxle ci moom ngir ne loo xam ne ñëpp bëgg nañ ko yow ñu jox la ko nga di ko wan ginnaaw ak daraja ji ni mu rëyee kii de ab dof la kii de wérul taxoon sëriñ bi taalif ñaari xasidaam yooyu genn gi mu cay tontu ñoom ñooñee doon ko melal ne ak desee di genn ga mu ci mooy tontu ñooñee doon ko yebal ci buuri àdduna yi ngir mu sax ca ñoom moom la benn bi moom la tuddee xaalu safihun mooy xaalu safihun yu bëri yooyu xaalu safihun li sharfi anhumu bashari wa rahbati an sawil xisyaani fil bashari xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fii safin wa fii kadari ba mën a bëy de jeexe ñoom de dañoo wax ne damaa desee di ngir lan wëlbati gi ma wëlbati sama gis jublu yàlla yi kase ju raxul dara ñoom de nee nañu dama desee di ngir nekk gi ma nekk jaamub yàlla boo xam ne rëgalul ku may boromam yaakaarul it ku may boromam boo dem ba ca mujj xëccëre ga sax mi ngi naan ñoom de nee nañu dama desee di ngir lan jël gi ma jël wird saxal ci tudd yàlla ak di sikkar ak di xalaat màggug yàlla gi ne loolu de bu fekkee ne moo tax ñu melal ma ne dama desee di alhamdulilah loolu maa ngi ciy sant yàlla maa ngi sant yàlla su fekkee ne sama desee di mooy jël gi ma jël wird sax ci tudd yàlla ak sikkar ak di fàttaliku màggug yàlla gi bu fekkee ne loolu moo tax ñu ne dama desee di alhamdulillahi in kaanat safahatuna idaamatal wirdi wal ashkaari wal fikari beneen xasida ga mu ngi tuddee xaalu liyarkan li abwaaba shalatini taxus jawaïsa tuxni kullama xiini fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral almi wa diini walastu arju wala axsha shwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjiini ne anna ufawidu axwaali liman ajashu an xaali anfusihim ajizal masakini bana xasida ga jeexee moom day tontu ña ko doon wax ne ko mu jëm ci buur adduna yi nekk fa na fa waajuroom nekk woon mu ne leen loolu jomb naa ko te it man yàlla doy na ma te doyloo naa ko te it lu dul xam-xam ak diine bëgguma ko yaakaaruma ragaluma lu may sama borom moom mi nga xam ne moom rek bu ma amee moo ma mën a may su ma ñàkkee it moom mën a xañ su ma muccee it moo ma musal ne man naka laa jëlee samay mbir nag di ko wéer di ko juuyal di ko jëmale ci ñoo xam ne ñoom seen mbiri bopp sax dañ caa lott du ma ko def ne yow mi nga xam ne dangay yedd kay boo nga néewal sag yedd damañ ko bëri yaa man yaluumu fala tukshir wala xasadi is lastu min faqarati dunya bi maxzuni nee na yow mi nga xam ne danga may yedd ngir lan di ma sikkal ngir lan dëddu gi ma dëddu poñatu àdduna jublu yàllay kase ju roxul dara nee na yow bay boo nga néewal sag yedd ndax bu fekkee ne sikk si ngeen may melal du rek lu dul dëddu lépp lu bokkut ak yàlla jublu yàllay kase ju roxul dara nee na lu fekkee ne loolu mooy sama sikk soo seede sikk su gàññaru la sikk su riis la fi man in kaana aybiya suhdun fii xutaamihimu fasaaka xaybun nafisun laysa yuxsini kon sëriñ bi nag nii la nekk woon ci ron waajuram ba ni fi waajuram jógee taxawalu dara lu may topp aw waajuram comme ni ab neew di toppee ca ko koy sang bi nga xamee ne waajuram faatu na it ci wasifa woo ko waajuram bàyyi woon nekk na ci ab diir lu yàgg wàccul wasifa woowu toog na lu mat at ak lu ko ëpp ci wasifa woowu rek la nekkoon mooy jàng ak jàngale kon lii moo nekkoon xaaj bu njëkk bi ci yóbbulu bis bi ñu yemale foofu sunuy kaddu ba beneen bés ci waxtu wi jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu